wa nawaaqiduhu yi koy toj moom tiim kal wu doo i comme njàpp yi toj njàpp rek dégg nga moo koy tiim danañu la wax ni li nga cay dolli mooy wujudu ma in qabla an salla benn rek la tiim ëppalee tiimoon nga jullee goo faf am ndox te jàpp xaj fi loolu moom dana toj tiim walaay tusalla déeful julli faridataani ñaari julli farata bi tayammumin ci tiim waaxidin buy benn wa man tayammama ku tiim li faridatin ñeel farata jaasa dagan na la hoo ñeel ko an nawaafilu ay julli naafila baadaha ci gannaaw farata ga ndem sartam yii nuy wax sàmmoonte naag ñoom dana ñëw wa massul mushafi dagan na ci moom it mu raay téere alquran ci kaw sart yi nuy wax wa tawaaf dagan naat mu daldi cay teg tawaaf wa tilaawatu ak jàng alquran it dagan na ci moom mu daldi jàng alquran baatu bi nga xam ne moom a tëgës nag ma nguy doore ñu dagan na ci moom tilaawatul quran te waxul massul mushaf su noon massul mushaf duñu jaaxal waaye tilaawatul quran nag jaaxal nan lan la ndax bi mu yorul njàpp tiimul ndax tilaawatul quran dañ ko tere woon kenn terewu ko tilaawatul quran ku yorul njàppit terewuñu la ko gaayatul amri mooy képp kuy jàng alquran sopp mbaa muy sikkar soppal nañu ko am njàpp de te su boobaa su jàppul tiim sax manees ko dégg waaye nag jàng alquran te yoroo njàpp kenn terewu ko kenn ku yor janaaba lañ ko tere du dëgg ku yor janaaba lañu tere tilaawa nde ku yor regala kii sax terewuñu ko tilaawa massul mushaf lañ ko tere wa farqun bayna massil mushafi wa tilaawa wuute nañu wa massul mushaf gannaaw wax nañu ko kon wa tilaawatu ji laa xamul lu mu fi dugge daal déggaguma ko xawma ndax danaa ko mujj dégg kon xëy man déggaguma ko wa nee na dana ci dagan ci moom tilaawa waaye ci kaw inna wa zalika bu yéenee yooyu nu wax wa tasala nga xam ne yéene na ni bi muy tiim bëgg na cee teg yooyu wa tasalat bi salaati te nañu jokkaloog julli ga walam yaxrujil waxtu te nee ñu fekk waxtu wet génnagul ndax tiim du génn waxtoom am na benn bu ñu ci yokkitam nag mën nañ ko dolli walam yaksur jiddan waxunu ni nit ki dafa ni man day damay tiim dama ci yéene julli bu ma sëlmalee dama yéene julli sama téeméeri rakk du ko man kenn sant ko walam yaksur jiddan fokk nu dolli ko ci te kat bu tisbaar doon jot nga xam ni 2h moins 20 fekk na tisbaar dugg bu baax ci sunu réew mi bu wóor a wóor nga daldi tiim ci 2h moins 20 yéenee julli téeméeri rakk ci gannaaw tisbaar te dana fi xaj ndax fa 4h di jote foofa la muxtaaru tisbaar jeexe nga defee 2h moins 20 ba 4h mënee su fa julli téeméeri rakk mënees na ko waaye soo ko yéeneet loolu du mën a nekk de moo tax fokk nu ni walam yaksur jiddan boobu charte andiwu ko waaye fokk nu dolli ko ci kama qaala al ulama wa jaasa dagan na bi tayammumi naafilati ci tiimu naafila kullu ma zakarna lépp lu nu tuddoon soo dee tiimal naafila yow mi tiimal naafila dagan ci yow yooyu yëpp mën nga ko ci defaale illa al faridata lu dul julli farata nag soo yéenee tiimal naafila rek kon doo ca mën julli ab farata wa man salla ku julli al ishaa gee bi tayammumin cib tiim qaama na jóg li safi pour julli safaak witr baadaha ci gannaaw geega min gayri taaxiirin ci lu dul yéexe ndegam soo ko yéexee tiim bi dootoo ko ci mën julli waale ndax safaak witr génn ñu naafil la ndax lu dul farata naafil la wa man tayammama min janabatin ku tiim ci janaaba yor janaaba am ngantal ndox ba tax muy tiim fala budda nag il faut que min niyatiha ci yéene ca janaaba ji mooy lan niyatu ibahati salaati min al janaaba loolu nga yéene faslun fi l xalm ci regal